أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أنشأ بك وسيلتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fekk mbokkum taalibe Cheikh Moulay Gueye ñu leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi ñu tàmbalee ko waa ko Serigne Cheikh tàmbalee ko Serigne Youssoufa Gueye di ko ñaanal bu baax di ñaanal mboolem njaboot Serigne Cheikh tàmbalee ci Serigne Youssou ay jëwriñam Serigne Mor ak Abdou Khadir ak Alaji Fallou tàmbalee ci soxna Faati Gueye soxna Lo Gueye ba ki mu jëfeeñ jamono njaboot Serigne Cheikh góor ak jigéen mag ak ndaw ñu di ndokkeel bu baax am tuuti lu ñu waxtaane rek ci ay jaar-jaaram ndax wax nañ ni nitu yàlla boo waxtaane dafa mel ne danga koo dekkalaat muy dund te wax ni inda sikri saalihiina tanzil rahma waxtaane gaale yàlla yi daal suñu borom day wàcc yërmandeem ak njëggalam doon waxtaane ko lu am solo la rawatina jàmbaar jooju Serigne Cheikh ndax suñu borom da koo defal tawféex ndax boo xoolee jamono yi Cheikhul Khadim ñibbisi ci géej gi indaale sëriñ ci duun bi ci la gane jamono ñu wax Sëriñ Baara Gueye jëm mooy ñu wax Sëriñ Baara Faati Mbóoj ñu ko wax Sëriñ Baara alxuraan jamono yi ku tedd ki muy waajuru Serigne Cheikh ñu bari daan ko wax Serigne Cheikh Mbacco waaye ñu nekkee gënee nekk tuut tànk Serigne Cheikhouna lañ ko daan wooye ndax Cheikhul Khadim Cheikhul Khadim lañ ko tuddee moom nag mi ngi feeñ jamono ci 1902 bi nga xam ne suñ mag bi ñëw na ñibbisi na boo xoolee 95 ba 1902 juróom-ñaari at kon Sëñ Tuubaa liggéeyam bi daanaka mën naa wax ni juróom-ñaari at la ñu wax ni ñu manqué tuuti wala juróom-ñetti at yu manqué tuuti waaye jamono bi mu feeñ da fekk ne jébbul xewul ñu xamaguñ yoonu murit xamaguñ Cheikhul Khadim daan woote moo tax Sëñ Baara Gueye moom mooy waa juróom soxna Mbacco Sarr sëñ di doom sëñ Moustapha Sarr muy waa juróomu jigéen tum ñëwoon doon ab Baye Fall bu Sëñ Baara naa buñ demoon ba waxtaane ci ay mbiram moom tam dina gën a yaatu waaye mi ngi feeñ jamono rek 1902 te jëmmooy Gueye te déwén sa lañ ñëw Daaru Gueye 1903 muy njoomeen mbóoj lañ ko daan wax Sëñ Baara ñëw foofu njoomeen ber foofu ak daaru muy Daaru Gueye googu waaye Sëñ Tuubaa Sëñ Baara ki mu njëkk am bàyyi Sëñ Gueye Mbege da koo joxoon Cheikhul Khadim ni ko ana loo ci bëgg ñu ko xanaa loo ko digal Sëñ Tuubaa ni ko demal nga jàngal ko digal naa la doom ju am na nga ko xamal moo tax Sëñ Baara moo ko jàngal alxuraan moo ko jàngal xam-xam moo ko yar waaye yar gi mu ko yar ci njàmbaar aku taalibe rek ndax dégg naa Sëñ Maniir ma ni Sëñ Cheikh ku mënoon alxuraan la xam naa buñ ñëwee ci digganteem ak Cheikh Modou Moustapha dana gën a leer
ci ak mënoonum alxuraan ndax séqu nañ lu mel noonu. daana ànd ak waajuram di dem ci gaa yu baax yi ndax mas nañ sax ànd ci xise bu yaatu boo xam ne bari ñu ko dégg, boo xam ne mas naa dem jataay boo xam ne ku ñuy wax sëñ Mor Samb mu kamit sëñ Ablaye Seck mu Louga ak sëñ Mor Anta Tayib ak sëñ Mouhamad Lamine Gaye daw si ak Cheikh moom sëñ Baara Fati Mbóoj ñu ànd di toog ci benn jataay di waxtaan ci gaay yàlla ci waxtaan bu am benn xissa boo xam ne dañ koo wax sëñ Baara ni Cheikh dama wuti xalima te dem bindal ma ko. ñu jógee di wuti xalima sëñ Mor Anta moom Tayib daal di ko Cheikh foo jëm mu ni ko damay wuti xalima gu ma bind, mu yëkkati ak saatu su bees tàq daal koy jox sëñ Cheikh ñu ko mu wuti ci xalima sat ko ci. bi sëñ Cheikh bëggee dem mu ne ko Cheikh taxawal mu taxaw mu ne ko xam nga sama xalima gi sama sat si lu ma la ko joxee mu ne ko xaw ma ko de. sëñ Mor Anta Ayib ni ko damaa bëgg bés bu ñu demee barsax nga fàttaliku ma. sëñ Mor Anta Ayib moom Tayib moo ko njëkk a dénk boppam mbir bu yomul xiyam te booba tu tànk la daan ak sëñ Baara. bi mu bindee ba loolu ba noppi ginnaaw gi moo nettali ko sëñ Baara ni ko waa baax na dégg naa ko. am benn jataay boo xam ne Cheikh Mamadou Lamine Gaye maa nga fa, sëñ Baara Mor Samb kamit sëñ Juga sëñ Lamine Gaye di waxtaan ci alxuraan ñaqtooy xipp tiin lëmsal bëdi daal ni am na jaami saa borom yoo xam ne ñu ngi jàkk lahul mahfuz suñu wét ñu bind ko ci. sëñ Cheikh nee na maa ngi tooj këram sëñ Lamine Gaye waaye xam naa ni sëñ Lamine Gaye mi ngi jàkk lahul mahfuz. sëñ Lamine Gaye ni am na jaami saa borom yoo xam ne daal ni jàkk lahul mahfuz suñu wét ñu bind ko ci. keroog lay waxtaan du naan bu mu yàgg mu ne alxuraan dafa màgg ba nga xam ne benn baat bu ci ne am na fanweeri maana ak menn maana moo féeteeg mbindeef yi fanweeri yëpp ñu nga féete nguur ga fanweeri ku xamul wur laa fi alxuraan. biñ demee ba tàng jër sëñ Baara xam ni sëñ Lamine Gaye yaram mi tàng na mi ngi ci àll jàpp ni lu mu wax rek suñu borom def ko. mu daal di woo sëñ Cheikh ni ko Cheikh mu ñëw mu ne ko randu si mu ñëw mu ne ko fàtte nga sëñ Mor Anta bi lam la waxoon mu ne ko fàttewu ma ko de mu ne ko boor naa sa baay bii mu sëñ Mouhamad Lamine Gaye sëñ Lamine Gaye dégg ko yàlla ne xeexee na mu demee woon sëñ Cheikh di ko damaa dénkoon mbirum bopp yow mal xam sëñ Lamine Gaye ni ko des na dimbali ni ko waxuma yow waaye sa kook bopp ba dem sawar di laa soob ndegam jaral na la ko. mu ne ko tubaarkàlla Mbàkke tubaarkàlla Gaye mu ne ko boo amee sa kook mu nekk mu am bàkkaar lu bàkkaar bari lu mu tooñ su la ko jaralee dana mel ne keroog bis bu mu juddoo ci ñàkk bàkkaar mu am tubaarkàlla Gaye mu ne ko boo amee sa kook mu nekk barsax ni di ko mbugal lu mbugal ga metti lu mu tooñ su la ko jaralee des na ko génnee ca mbugal ga tàbbal ko àjjana daat koy sànni ñaari loxo yi ni ko dimbaleel naa la ñett yooyu. suñ Cheikh ne ko Gaye Balla jërëjëf Gaye Balla doy na nga xam ni loolu nag daanaka mën na cee ram ku mu ci bëgg ram ndax koo xam ni boo amee sa kook mu am bàkkaar su la ko jàllee dina mel ne bis bu mu juddoo ci ñàkk bàkkaar nga am sa kook ñu di ko mbugal bu la ko jàllee des na ko génnee ci mbugal ko tàmbal ko àjjana nga am sa kook nekk ba sax ñu di ko mbugal su la ko jàllee ñu génnee ko mbugal bi tàmbal ko àjjana ñu ko jox naa la yett yooyu kon loolu lu rëy la. kon te loolu lépp la ko waral mooy ànd ak sëñ Baara di dem ci ko gaa yu baax yi. mas nañu ànd bis nekk njaarim xam nga sëñ Cheikh gone 1902 boo jàngee li nga war a jàng ci sëñ mag bi nekk na ba 1927 te xam naa ni kon boo génnee ci ñaar fukki at ak juróom yi nga xam ne fekkee na jamono suñ mag bi boo ci génnee ñaar fukki at yi mu doon jàng juróomi at yëpp mën naa ko ni daana ànd ak sëñ Baara dem sëñ Tuubaa
ndax sëñ Tuubaa 1927 la fi bàyyi ko. am na benn bi sëñ Baara yónni ko ci sëñ Afi Ñang ni ko boo demee na ma yëglu ku tedd ki mu ñëw ci kër sëñ Afi Ñang ci njaareem ni ko sama baay ñu ñëw ci këram bi ñëwee ñu ne ko sëñ Afi day ma nga kër gu mag sëñ Isaa Jeng maa ngi jéggulu sëñ Isaa Jeng sëñ Isaa Jeng la ñëw ñu ne ko ña nga kër gu mag bi mu ñëwee kër gu mag fekk ci baraag bi sëñ Tuubaa nekk sëñ Afi Ñang nekk fa sëñ Isaa Jeng nekk fa te mu ta wàññeeku nee na ma dugg ci baraag bi di raam baag sëñ Isaa Jeng fekk sëñ Tuubaa tiim ko di wax ak moom mu laal mbubbum sëñ Isaa Jeng mu daal koy xool xàmmee sëñ Cheikh mu ne ko sama baay nee na nga yëglul ko mu daal ni sëñ Tuubaa ndawal sëñ Baar dee ngi nii sëñ Tuubaa ne ko demal ni ko na ñëw sëñ Cheikh nee na ba mu fa génnee di raam ba génn nee na bi muy agsi kër sëñ Baar ci gétti ga foofu ci njaareem nee na mi ngi ñaqto xib ñu ko bàyyi ñëwul sëñ Tuubaa sëñ Baar ni bërit ni ko doom dawul wax jàmm di ànd ak sëñ ma lam ngay ñuy ñukk di wut sëñ Tuubaa sëñ Cheikh nee na maa ngi topp si ginnaawam di daw wax nañ sëñ Tuubaa jiit na ko yool ay julli xanaa sëñ borom Daaru Salaam maam si Anta nee na oto bi fi njëkk andi di ko léemulul sëñ Tuubaa nee na boobu maa ngi taxaw nee na mu ñëw sëñ Tuubaa ni damaa bëgg nga ñëw léemul sans fas yi sëñ Tuubaa ni bëreet ak tànkam yu sedd yi ñëw ba tiim oto bi muy oto bu dénk mu daal ni Cheikh Anta daal ni Cheikh moos kii moos yaqtuluna kasiratan min annaasi Cheikh moos kii moos yaqtuluna kasiratan min annaasi yaqtuluna kasiran bari min annaasi ci nit ñi sëñ Cheikh ne maa ngi taxaw ci kanam oto bi sëñ maam Cheikh Anta yéeg nee na bi mu yéegee di taal oto bi maam Cheikh Anta ni ko yéemaa ngeen topp foofu yée ba di rëy na waaye du gis ba di rëy booba oto bëreegul ni ko yéemaa ngeen topp foofu yée ba di rëy na waaye du gis boobu jaar na feek sëñ Baara ak sëñ mag bi xam naa bu ñu noppee defaat ko beneen wakal boo xam ni digganteem sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal ak sëñ Abdou Laat ak sëñ Saliou ak sëñ Baara Mbàkke ak sëriñ Saliou mi nga xam ni moo fi mujj kon ñu ñëw ci beneen wakal bi